waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Fallou laaj fukki rakk ak ñaar yi nga xam ne ku koy julli ci guddi gi ak bëccëg bi ci nawaafil nga bëgg ko tàqaleel loolu daañu benn xadis wax ne wax nañ ci waaye nag li gën a wér mooy xadis bu wér la mooy yéen wax ne man salla fi yawmin wa laylatin isnatay asharata rakaa tatawuhan gayra faridatin bana allahu lahu baytan fi janna ku saxoo julli fukki rakka yi ak ñaar yoo xam ne naafila leen ci diggante guddi yi ak bëccëg yi mu doon julli coobarew julli tatawo waaye du julli farata suñu bon tabaxal ku nekk aljanna fukk ak ñaar yooyu ni ñu ko tàqalee mooy julli yéen sama tax xawoon daa ko def mooy ñeenti rakka laata tisbaar ñaar rakka ginnaaw tisbaar loolu juróom benn ñaar rakka ginnaaw timis muy juróom ñett ñaar rakka ginnaaw gee loolu di fukk ñaar rakk yi fajar mooy yi ngay julli bala di muy fukk ak ñaar fukki daal yéen sama laa ko taxaw waaye loolu dàq wante wut rek yeneen yi ci daan tax lépp te taw wax la coobarew la mooy bi waxtu kullu waxtu la xilli rek waxtu bu daa gën naafila rek jàmm na fa naafila lu ko soob tey sax na ci yeneen riwaay yoo xam ne dañ ñaar yenn ahadis boobu am nga wax yoo xam ne soññee nañ ci rawaatib yee julli ñeent ak ginnaaw laata tisbaar ak ñeent ginnaaw tisbaar ak ñeent ginnaaw laata takkusaan amuñ ci dolli yooyu la lay xamal ne du caagi ne xadis bi daa tënk ne di dong lañ war a naafila ñaar rakk képp la saxal ginnaaw gee te ku ne xam salaatu tahajjud ñëw fii kon lii mooy tamit noonu rek comme xeet sëruta xadis mën a wax ci ginnaaw wallahu taala alam bi sawaab